bismillahi irrahmani irrahim subhaana allazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. sëriñ bi ñi ngi lay nuyu bu baax di la siyaara di la ndokkeel ci bis bu màgg bi di bis boo xam ne am na taarix ci islaam bu wér dëppook li nga xam ne moom la ci yoonu murit di dundal di ko sagoo muy gane jamono a Seex Muhammadul Fadil ibnu Xaadimu Rasuul mu dëppale ko ak xew-xew boobu ci amoon ci islaam muy rañaanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon bis bii bisub jullit yi yépp la rawatina nag képp ku bokk ci yoonu murit tax na bis bi kenn ku nekk da nga koy waajal ni ngay waajalee bisu màggalu Tuuba mooy jullit ñi di bokki taaliba murit yi di ñi nga xam ne it ñoo dëkk ci dëkk bi di dëkku Xaadimu Rasuul kon loolu ku nekk xam na ne am na lu bis bi làmbool kon nag bu ñu teewee fii tey danga bokk ci ñi nga xam ne danga bokk ci njaboot gi koy taxawe di njabootuk Cheikh Mamadul Fadil te doon ci koo xam ne itam ràññiku nga ci wàllu taxawaay bi ndax damay faral di wax ne Sëriñ Tuuba képp ku ko bëgg doyloo ko dana la wóor ne am na fu mu la féete waaye ñàkk googu nga ñàkk a nattable fi mu la féete noonu la soxlaa yow itam nga am foo ko féete te féete gi li ñu ci ràññi ci yow te mën koo seede donte mëtuñu seede ci yow ginnaaw bu bokk gi jàllee ak kóllëre gi ak li ñu séq lépp yëg nañ ne am na foo ko féete te sëriñ bi li mu bëgg ku ko ca féete muy ku koy tuddoo ku nekk moo xam ab taalibe nga moo xam ku taq ci moom nga la ko ca gënal mooy nga tegu ci njub tegu ci yoonu siraatal mustaqim te loolu xam nañ ne ba nga xàmmee ba nëgën it ci loolu nga teg sa tànk ndax képp kuñ ne doon nga dara ci sëriñ bi boo àggee ci di présenter sa bopp bu boobaa am na lu ca des ndax lañ foog ci yow buñ ko gisee ku la gis war naa am lum foog ci ne bu la xamut itam war naa am fu mu la féetale jàpp ne foofa nga bokk waaye bu fekkente ne nag àggoo ci lu weesu fëgg sab dënn na maay doomi diw wala maay sëtub diw ñu door laa xam booba am na lu des te jamono dafa toll foo xam ne nag li ñu gën a ittewoo ci wàllu ko roy jikko ju baax mooy ngay jëf ñuy gis moomu njàngale moo gën a gaaw ci kuy jàngal ñu la war a roy yow nag fa tabaarakallaahu loolu la ñu xam ci yow bi nga sàkku jee xam-xam fa nga ko war a sàkkoo ba am ca loo peeg loo mën a jariñoo ci sa dund man cee jariñ jullit ñi bi nga ñëwee itam amul dara lu mu soppi ci saw doxin te fii jamono toll nit mën nañ koo xormaal ci fa mu bokk waaye bu jëfee itam ci jëf jël la orma ja mën a dëggoo ba tax na nga yëg ne taxawaay bi nga taxaw yàlla na la ci yàlla jàppale te kàttanal la ci te dëgëral la ci ndax am na ñeneen ñoo xam ne xëy na bokk ngeen ak bokk te ñu ngi lay roy ci fànn googu te roy googu ñu la ciy roy tuyaaba la ju la ci suñ borom nam ma fay jum leen ca nar a fay ñoom ña cay roy da nga ci jot sa wàll ndax liggéey bii ñu la dénk benn liggéey ëpp ko solo ci jàng ak jàngale ndax Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne dee leen jàng tey jàngale di liggéey tey jaamu yàlla mu ne ku ciy jàng day da nga sore bàyyi ma yi lool ab taxawaay
ku ciy jàngale it da nga am tuyaaba ju rëy daal ni ku ciy liggéey nag day tax nga mënal sa bopp te ku mënal sa bopp kenn du la sañal mu ne bu ngeen dee jaamu yàlla it day tax a rafet njort ci seen kërug ëllëg muy aljanna kon foofu weddi na fi ñi nga xam ne dañuy wax ne sëriñ bi yombal na àjjana ba mu ëpp ndax duma dugg saxaar di yenu sama bagage sëriñ bi wedd na ko foofu ndax moom nee na jaamu yàlla gi day tax a rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna dal na it yaa mutaalliquuna kunu muminin wa muslimina taatan wa muhsinin yéen ñi nga xam ne nee ngeen da ngeen a aju ci man ki aju ci man sañ na maa leeral ni muy mel ba buñ ko gisee xam ne kii ci man la aju kii ci man la aju nag bokkut ak sëriñ bi ci sëriñ bi laa aju mu ne ki aju ci man bi ci jëkk na nga nekk ku gëm yàlla nekk ab jullit buy topp yàlla te di ko rafetal nee na ko kooku foo ko fekk bu yëgee ak bu yëgut nangu naa ne ci man la aju kon lu mat a bàyyi xel la ndax def na ba ci biir mu wax ne safiha ma yetlu bu jannaatin bila ibadatin fa innahu la yuqbala nee na ki nga xam ne yaram bi dafa naqari wala mu dof bañ ne dafa kannasu nee na man jàppewuma ko kenn man seexul xadim ku dul ki jàpp ne mën naa dem àjjana te nanguute jaamu yàlla kon lu mën a doon buñ ci jiital suñuy bakkan nañuy góorgóorlu ci sellal ndax sëriñ bi mën a sawar ci bokkook nun wala mu dëkkooñu ndax nee na ñi ñuy adressé ñëpp ne ci man lañ bokk wala maa leen jaboote mu ne day kuñ ci mën a gis mu jaar foo xam ne bokkut ak fa ma jaar wala la ma bëgg nañ xool lam baaxle ñu xam ne ca wet googa laa bokkeek moom waaye lañ ca gis sa di ko xebet jotiwuma ca ak moom dara moo tax ma naan nun li ñu war mooy nañu góorgóorlu jéem a wut lu baax luy tax sëriñ bi nangoo bokk ak nun mu ne itam képp koo xam ne gis nañ ci yow ngay def di jëfin woo xam ne dañ naan murit baa nga nee waaye lee defoon nañ ne murit waru koo jëf wala lee bokkut ak li sëriñ bi bind te di ko jàngale nee na jëf joojee nga jëf ka àndut ak man wala àndut nekkul ci sama yoon wi nar ma caa xeebe wala mu yabe ca sama yoon wi loolee nga jëf de duma la ko jéggal ba yomal xiyaam kon nga yëg ne man murit laa wala taalibe laa rek responsabilité féetewu ko kaw dañ bàyyi xel ci ne waxtu wi dafa xat kenn waratu la sànk sa waxtu ndax fi ngay xëyee ak fi jant bi soo waxtu wu xat la te lu la ci rëcc aw yiw bu keroogee bis booba moom ñàkk nga ko beneen ngay wutati ndegem nag bis yi day dem te bu dem du delsi te kenn ku ne ci nun xamut fi mu ne li ko dese feeg yomal xiyaam di taxaw feeg muy wuy ji boromam xamut ñaata fan a ko fi dese wala ñaata waxtu wala ñaata heure te ku ci doon xëy rob mbooloo mu dul jeexit yow boole woo ci sa bopp da ngay defee ne yow ay at yu baree baree la fi dese te xamu ay waxtu sax la fi deseem déet te inna ajalallaahi isaa jaa laa yu aqar law kuntum taalamuun waxtu wi bu agsee suñ borom nee na amul dara lu ci avance wala muy retard fam ko fekk rek fa lay jëfandikoo coobareem kon nañuy bàyyi xel ci loolu bu baax a baax te ña demoon ba nëgëni gisalaataguñ ku del si wax ñu la fa xew te nag kenn ku ci nekk war ngay xalaat ci loolu ndax foofa kat ku fa dem doo del si te la nga fa fekk ci aw yiw moom lañ la fay teg wan la fay ab safaan ñu wan la ko buñ la jàllalee ñaar yëpp nag ne la innal xasanaati yusibna sayiat kon bu ñuy fob ci lu baax li di ko effacer ñaawteef yi boo sañoon la nga fay am ci lu baax mooy ëpp te Sëriñ Tuubaa wax na ko bu ñu nee nag moom lañ yaakaar moom la ñuy topp nañuy xool lim bind moo gën a wér lépp te lam bind it moom la daan jëfe te wax na ci masalik wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal xayaati walaw suwaatan faxat li amalu saalihatan tamfahum in xafalu kon loolu dem gi dellu si du yomb ndax ma ngi ko jëlee rek ci la alquran waxoon xata isa jaa ahadahumul mawt xaala rabbi irji'uni la'alli ahmalu saalihan kon nag nañuy bàyyi xel loolu te bis yu mel nii ñu ciy jéem a fàttaliku li ci xew di ci jéem a fàttaliku kilifa giñ ciy fàttaliku ak ni mu daan dundee Cheikh Mamadou Fadil
ku ne xam na ne mësula dencal ëllëg dara mësula bàyyi xel dara ci àdduna moo tax lépp daana daje fi moom te mësu ko amal solo waxtu wu nekk dama koy tooñe sama bokk yi di samay sang naan leen am na loolu gisaguma ku ci roy Cheikh Mamadou Fadil te man am na lu ma ci fekke donte booba tuut tànk la waaye daanaa waaxu di dem fi moom waaye dama ne leen gis naa ne lu mbooloo bari enveloppe buñ ko mën a yët bu dee daayira la wala nu mën a toll mën na koo yëkkati jox ko gone gu ndaw te du xool li ci biir ma ne leen lool nag gisaguma ku ko ci roy am na nag ci kilifa yi ku ma ne loolu moom kenn du ko ci roy waaw kon nag ñu bàyyi xel ci ne kooku liñ ci war a jànge ci bisam fi mu tegoon àdduna mësu koo amal solo liggéey jumaa ji toll nii dëkk ci baraag yi dénk moo tax ma ne woon baraag yooyu waroon nañ ko fee bàyyi mu nekk symbole ku ñëw gis ko xam ne kii kat ki liggéey lii fii la daan toog piliyaan bii la daan toog rajo bii ne ci wetam téléphone am bii ku dugg jóge ci gigis gi mi ngi jàkkaarloo yow ci barrière dénk bi woyofal àdduna lool te lu ñëw du ko yóbbaale ci biir fi mu toog ci jataay bi la koy joxe kon kooku la war nañuy jàngat ci moom lu bari te wàññi yéem gi murit lu ci baree bari dañuy yéem te yéem jaloore jàmbur amul solo da ngay fexe loo ca tànge roy ko mooy la lay amal njariñ waaye xar baax yeeg jaloore yi ka ko def mbiram la waaye yow mënoo fexe ba jël ca dara kon yow la nga ca mën a roye mooy lu lay dolli ak loo cay gën a jege sa borom mooy la lay amal njariñ waaye lu la amalul njariñ moom nga topp ci yéem ak a barkeeloo amul solo da ngay sonal sa bopp te loolu lépp ñoom bëggee wuñ ko noonu dañuy bëgg jéego buñ jéego rek nit mën caa roy mën caa jëlee loo xam ne lii dana la jariñ sa àdduna ak sa àllaaxira kon sëriñ bi xam naa ne guddi na ñi ngi leen di siyaare di leen balwaq di ñaan yàlla ñu teewe ko ay déwéni déwén képp ku fi indi aajo suñu borom faj ko képp ku fi indaale ak wéradi suñu borom tàqale la ak loola sëriñ Ahmadul Badawi nag mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax maa ngi moom kenn ku ne mëtoo seede ci sa morom yàllaa ñu boole bokk boole ñu kóllëre ñu jaxasoo ci lu baree bari ba ñu bari xam ko kon loolu nag bu ma teewee fii war naa koo seede di leen ñaanal yàlla di ñaan ñu teewe ko ay déwéni déwén ñu ngi leen di baal wax ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.